bon li ma leen di wax mooy Lions yi que ñu bàyyi xel benn mbir ce ne reste que nañu football ngir ñeent nit wala juróom coupe bi yàlla moo koy may dëgg la mais dañ koy sabablu bu fekkee ni mën nañu def seen kéemtulaay kàttan ba indil coupe bi ku ñuy wax Père Laye Diaw bu fekkee ni mën nañ def seen kéemtulaay kàttan indil coupe bi comme ku mel ni tey jii nii Omar Pène wala Youssou Ndour wala Père Yatma Lo parce que génération yi fi jaar yëpp ñooñu toujours dañuy wane seen bopp ci wàllum football ak ñeneen ak ñeneen mais nañ bàyyi xel ni aussi war nañ ko mën a indil Thiam Gaynde dem si yàlla war nañ mën a day reyante jaayante ngir indil Thiam Gaynde coupe ak ñi nga xam ni 12e gaynde lañ doon nekk te tey dëddu am nañu xaar coupe d'Afrique Sénégal ba décédé bu dul loolu rek lu gën a ndaw loolu sax war na mën a tax ñu jaayante ko mais li may wax Sénégal gi yëpp mooy ku yàlla may xam-xam ngay sëriñ ku yàlla may xam-xam tey ci lenn loo mën bul xaar fédération woo la bul ne gis naa saraxi nañ ma woo bu keene noo diw xamul dara ñun ñëpp nañu jàpp ne moo bi nga xam ne moo am 7 lettres du Sénégal moo ñu boole carte d'identité sénégalaise dañu am ñun ñëpp nañu génne appartenance religieuse ethnique affaire de tarixa lépp nañu concentré wu ci ne c'est le Sénégal suñuy frère ñoo fa nekk di xeex ngir ñun yor lii di drapeau bi ndam li bu ñëwee indil nañ ñu ndam boo xam ni moom la ñu yàgg a rêvé te ñaan nañ yàlla bokk au moins ci benn équipe africaine yu mës a am coupe kon gaynde yi bàyyi leen xel ni vous jouez pour Thiam Gaynde vous jouez pour Bruno Metsu vous jouez pour Jules François Bocandé vous jouez pour Père Laye Diaw vous jouez pour Yatma Lo vous jouez pour nous les Sénégalais et que muy taw muy naaj pelouse bi baax ñu ñuy football loo 13h ñuy football loo 6h du matin nous sommes derrière vous sëñ bi la